أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fun mën a ne mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne sirru waaqi'a la fas yéene nañ ci leeral nag ñetti yoon yoo xam ne bokkut ñetti yoon yëpp yooni njariñ la yoo xam ne képp koo xam ne def nga ko rek incha allah rabbi njariñ ji di nga ko jariñoo incha allah muy secret waaqi'a boo xam ne xëy na am na ñu ko xam waaye am na ñoo xam ne xamuñu ko waaye lu mu ci man di doon rek képp koo xam ne xamagoo ko nii ñu koy waxe nii na nga fexe ba defe ko noonu incha allahu rabbi secret bu ama am solo la xanaa bala ñuy gën a yaatu rek dañuy def fàttali ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné ko ci chaîne bi nga abonné te sem vidéo bi partage ko say xarit mu gën a yaatu vidéo yi nii dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal seet wala nga bëgg ku la defal listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi rek incha allahu rabbi des na la defal seet gu leer wala listixaar gu leer nañ incha allahu rabbi di wax mbokk yi nga xam ne tamit dañu bëgg a xam seen rawxaan bëgg a xam seen sarax bëgg a xam seen biddiw bu ñu contacter tamit incha allahu rabbi yooyu yëpp dina leen ko leeral ba mu leer ci seen bopp mbokk yi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci même numéro bi incha allahu rabbi xanaa mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey muy secret bu ama am solo muy secret waaqi'a waaw saar waaqi'a ngay bind ba saar wi jeex mboole miim goo xam ne mi ngi ci biir saar wi boo àggee da nga koy yaatal miim ba mu yaatu nga fexe ba bind ci ñett nag waaqi'a bu njëkk bi na nga ciy def xadat bi 175 muy xadatu fidda waaqi'a bu ñaareel bi miimi na nga ci def xadatu 174 muy amwaalu dunya waaqi'a bu ñetteel bi na nga ci def 5995 muy xadatu nafs ñetti waaqi'a yi mbokk yi boo ko bindee ba pare nga fexe ba wut ndox mu sell musta jëfandikoo nga xooja ko saafara si wut parfum kaafuur lépp loo xam ne luñ leen jox la mu jëm ci wàllu ubbiku wala mu jëm ci wàllu xéewal wala mu jëm ci wàllu bayre parfum kaafuur baax na ci lool original bi nag laa wax baax na ci lool parfum na bu bari rawxaan parfum tamit bu ama am ijaaba dee leen ko faral di def ci saafara yi am na solo lool boo ko defee noonu nga fexe ba bis boo xëyee ci suba gi nga sangu ci bis boo xëyee rek na nga ciy sangu insha allahu rabbi lii dey doo ko saxal mukk ci diggante bu gàtt te say mbir soppikuwut lii ma ko wax képp koo xam ne da nga koy faral di def waaye daa ngay def weer woo dugg fexe ba bindulu ci ñetti waaqi'a bi miim yi nekk ci biir yëpp nga ubbi ko miim bu si nekk adat bii nga xam ne joxe naa ko ci biir nga def ko ci xawma lan de waaye wàllu xéewal de dina la yomb lool lii moom man maa la ko wax dina la yomb lool say mbir dina soppiku bu baax a baax muy secret bu am solo boo xam ne mat na jarbu ndax ñun jarbu nañ ko bu baax xam nañ ko tamit bu baax a baax képp koo xam ne nii ñu koy waxee defe nga ko nii ak soppi ko dina am ci say mbir de bu baax a baax
kon xam naa secret bi moo nekk noonu mooy biñ leen indiloon di wax na bu fekkee ne am nga ci ay laaj yu desee leer ci sa bopp rek man nga ko bind ci commentaire yi wala nga contacter ñu ci numéro bi incha allahu rabbi des na la ko leeral ba mu leer naññ di la wax yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw te topp vidéo bi bu dee am na solo ci yow nga sem ko te partage ko say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo yi luñ ci jublu lépp mooy seen njariñ rek yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar tamit man nga ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi foo mën a nekk ci àdduna bi dees na la defal listixaar gu leer naññi incha allah kon mbokk yi di mooy secret bi nga xam ne indi loon nañ leen ko tey di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga man si jot